booy ndogu bi ne bismillah ba nga war a lekk sa tàndarma loo war a wax. waaw booy ndogu. waaw. dañ naan allahumma astaghfirullah. maa ngi plané de. dégg nga waaw. maa ngi plané de. dégg nga waaw. asalaamaaleykum sama gars yi tey nag maa ngi fii Kër Massar ànd ak sama gars yi Xel mu Sell TV ci mois de Ramadan bi tey ngeen gis gars yi ko di ngeen réebatee ñëw leen ma ànd ak yéen ñu dugg ci biir gars yi ñu xool yeneen gars yi ci biir c'est bon topp leen ma. ça va ñu ngi ziar bu baax. baa yaa ngi si jàmm. doon ziar bi. naka koor gi. waaye sant rek ko gars yi nii. daa am benn question bu ndaw moo la bëggoon laaj. waaw. booy ndogu bi ne bismillah ba nga war a lekk sa tàndarma loo war a wax. waaw booy ndogu. waaw. dañ naan allahumma astaghfirullah. maa ngi plané de. dégg nga waaw. waaw allahu. comprendre maa ngi koy plané de. allahumma safirlaa waaw. yaa ngi ci de. waaw allahumma astaghfirullah waaw bi ka amee wala risqa. wa bi amee wala risqa waaw. bu ngay wax quoi. léegi ñu yàlla si deuxième question bi. waaw. waaw boo demee bay julli boo su jootee sa jë suuf loo war a wax. boo sugee tey su ci suuf. waaw. allahumma astaghfirullah wa am ji. waaw. kàddu yi rafet naa. léegi ñoo ko déggandoo. Baba ziar nañ la. waaw ñu ngi lay delloo ziar. yaa ngi si jàmm. sant yàlla baax. waaw dañoo bëgg xam ne booy ndogu. bu ñu nee bismillah bala ngaa lekk tàndarma bi lay wax. mooy baati cant yi rek. waaw muy yan ak yan. waaw mën naa la ko tënkal si wolof. jeex na. xam ne sunu borom rek a fi ne. waaw. moom rek la ñu war a jaamu. moom rek la ñu sañ a ñaan. moom rek la ñu yaakaar. moom rek moo mën a xiifloo doomu aadama. waaw nangul ko ko. waaw. waaw. léegi dama bëgg a xam ni nga waxee ci arab ni ko gars yi daan waxee. waaw maîtriser wu ma ko. allahumma lak sumtu wa bika amantu. waaw. dégg nga. dégg nga mën a yàq. loolu laa la si may. waaw kon de moom léegi loolu la ñu mën a woowee entendant. léegi mun naa laaj beneen question. waaw mooy. ok léegi naafila ñaata rakk la. naafila. waaw ban naafila. ah. ban naafila. bu mu mënti doon rek. naafila ça dépend rek. salon ni nga ko mënee rek. ah ok ak nu la neex nga koy defee. waaw ni nga ko mënee rek. ok léegi dégg nañ question bi. léegi ñu yemale ko fa wala ñu yegg kon ne. ba tey loolu si la looy laajaat. boo julli. boo rukkoo loo war a wax. booy rukon. waaw. booy rukon. waaw. allahumma. maanaam boo rukkoo jàpp say tànk quoi. ah booy rukon. waaw. subhaana rabbil azim wa bihamdihi. ah loolu rafet na macha allah. daa mel ni papa bi jàng na de. ci jàll fa ne na. ziar nañ la. delloo ziar. ba yaa ngi am jàmm. sant yàlla bu baax a baax. daa am benn question bu ndaw bu ma laaj. waaw mooy ban ji. muy que ne bu ñu nee allahu akbar ba war a ndogu. waaw. bala ngaa lekk dara loo war a jëkk a wax. bu ñu nee allahu akbar war a ndogu. waaw. bala ngaa lekk dara daal maanaam loo war a jëkk a wax. bala ngaa lekk tàndarma bala ngaa lekk dara. booy julli boo rukkoo boo sa jëw boo ko tëbee suuf loo war a wax su jóotee. subhaana rabbil aala. bien sûr. léegi booy taay la war a wax. attahiyaatu lillaahi ngay tari. waaw. taril ma ko. non jar ma koy tari. non dama bëgg a xam quoi. naa cee juum quoi xam nga li ma la. non doo juum gars yi laa bëgg ñu xam li ngay tari quoi. non baal dinañ leen foofu rek. léegi loolu du problème léegi taril ma Fatiha. Fatiha bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmi din iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala daalliin amiin. aca njool mi yaa njool mi de sel léegi nañ ko may loolu gars yi njool maa ngi ne njool mu Kër Massar waaye yëmbal am na njool mais ñun tamit am na njool. wala demee nag très bien. ban message ngay joxe ci koor gi ak yooyu noonu. koor gi waaw koor gi de moom gën a góorgóorlu rek am fii nag am na booy ñàkk jom. maa booy bii du wóor. ñu bàyyi borom bopp bu rëy bii. gënal ma ko bu baax du wóor. du wóor de. ñu bàyyi mooy ga. waaw du bàyyi mooy gi gaan xam nga ak booy naa ay tëj saison. waaw saa mel ni booy bee. booy bee waaw. mu ngi doog a tey. télé du ko koor. daa tëjoon saison fan yëpp daa tëjoon saison. très bien. tey lay doog a mais daal gën a góorgóorlu daa xam ne ay jurit lañu xam ne ma la. ak dëkk bi ni mu mel nii dëgëraay beeg yooyu noonu xam naa mooy gi rek la. très bien mooy gi rek la yàlla baax na. mooy gi la. waaw mooy gi mooy effet daal. noonu la demee nag mooy gi moom. nañ ko baal loolu mooy gi bu baax a baax a baax. waaw surtout. ñu moytu mooy gi. mooy gi waaw te gën a góorgóorlu ci jaamu yàlla. jeex na julli waxtu juróom. noonu la demee nag. ziar nañ la grand bi.
waaw ci la war a maa ngi delloo jaar. su ma nekkee dafa koor gi. waaye sant koor gi ci kaw. noo dundee koor bi ak liggéey beeg yooyu noonu. koor gi waaw ñu ngi sant de koor gi moom wax dëgg yàlla ñu ngi koy gérer par rapport ak yeneen secteurs yi ndax Dakar moom ku ne xam nañu koor gi tàngul boobu xam naa ngi dëkk village bu nekk war mais damay woote des fois ñu am vraiment dafa tàng koor gi moom ñun waa Dakar fi ne moom ñu ngi sant bu baax. léegi Umar ma ñëw si question koor gi daal. waaw léegi dama la bëggoon laaj que ni booy ndogu. waaw bañ ne allahu akbar bala ngaa lekk sa tàndarma loo war a njëkk a wax. waaw bisimilah allahumma laka sumtu comme ni ko gars yi di waxee. comme ni ñu ko jàngee ci téere bi. léegi man mën nga ma ko taril comme ni nga ko jàngee ci téere ma xam. waaw mais comme ni mu la ko waxee rek. maanaam bu ne allahu akbar. waaw si nuñ jàngee ñun bépp activité bi mu war a fekk. da nga ko war a mën a bàyyi ndax toog bu jotee bu ne doog jot na bépp activité boo war a nekk da nga ko war a bàyyi ndax bu tegalee dara sa dogoo rek doo mën a yàq sa koor. léegi bala ngay lekk tàndarma bi loo war a wax. bisimilah nga war a wax. bisimilah allahumma laka sumtu ki nekk amanu ki nekk amanu walhamdulillah waaw ñun loolu lañ gàtt. mais looy dundee ak ni muy méttee dëkk bi nu mu dëgëree nii ñoom saay sa yooyu noonu. waaw dëkk moom dafa dëgër vraiment dafa dëgër ndax da ngay xëy fii nii yaa ngi arrêté da ngay xëy ba benn heure bii nii xam nga benn client nga yëpp wala ñaari client yaa ngi dégg guddi gi daal mooy xaw a tene guddi gi ndax xam naa dëkk bu dëgëree gars yi sonn ak dëkk bi lu mel ni circuit bi du bëri guddi gi daal bu gars yi ndogoo la ñuy doog a mën a gis client yi xam nga crédit for benn ba pare yéen borom jege na maane ak dégg naa ak policier yi nga am benn problème ci wàllum pees ak yooyu noonu noonu ko dundee. waaw pees yi ñu ngi ci mais xam rek gars yi moom yaa ma gën a xam boo yoroon pees yi mat sax comme ni leen laaj ñu bu teree ñu jàpp na ndax tamit dëkk bi bëri na moto boo xam ne ñëpp mënuñoo am pees waaw ñëpp mënuñoo am comme ñoom ni ñu ko bëggee mënul nekkee ñenn ñi ñoo mën am ñenn ñi mooy loolu am na ñoo xam ne amuñ doole pour am kayit ndax li ñu yor moto embossement la bu ñu xëyee daw versement doo dajale ay 35 000 wala 40 000 yooyu liggéeyante ay permis ak ay carte grise def assurance yooyu doo ko mën a quoi sa doole du fa yegg moo tax ñu ngi ñaan état bi tamit mu gën cee def ndox mu sedd daal gën koo wàññi ba ñëpp mën cee gis seen bopp. non dëkk bi neexewul noonu boo xëyee am na ñoo xam ne ñu xëyee ba jant bi so ñaari client lañ yem bu fekkee ñu yor moto versement da ngay verser toog wala nga verser jënd essence pour loo ndogoo sax wala loo lekk sax problème lay toog boo ci bëggee di jëndi di bëgg a joxe versement bëgg a joxe dépense bëgg a jënd essence dëkk bi neexewul noonu quoi dëkk bi neexewul noonu il faut tamit ñu bàyyi xel ñoo xam ne maanaam yoruñu seen alalu bopp alalu versement lañu yor boo xëyee par exemple nga war a verser 3 000 wala 4 000 nga xëy daw 4 000 nga koy verser essence doo ko am wala ngay xaaraat client ñëw bu la fayee 1000 francs wala 2000 nga sol ko essence yóbbu ko ndax yóbbu nga koy yóbbu doo ci gagné dara pertement lay doon ndax def nga ko essence ñëw toogaat xaar client ndax li nga daw journée yóbbu versé nga ko yow sa jëmee bopp essence ngay xalaat pour mën a dabaatal leneen ndax ñi yor moto versement fii dañuy daw ba ay 0 heure wala 23 heures pour am nañu gañal seen bopp quoi léegi en général ñi ngay gis ci tali bi benn heure bii ni ay moto versement lañu yor ñu yor seen moto bopp di liggéey bu heure ndogu jotee dañuy wàcc def seen kër ñoom lu ñu wàccaale ñoom ñoo ko moom mais ñi ngay gis par exemple ñuy daw ci tali bi benn heure bii ni moto versement lañu yor. ok léegi dégg ngeen ñoo ko déggandoo dëkk bi dëgër na dëgër bu xamante ne mooy loolu borom jëgër daa maane instant yi nii pour ñu wàccaalee lu xamante ne dinañ ko mën a yóbbu seen njaboot sax problème la kon loolu noonu lañ xoolaat suñu doxalin bu baax a baax gën a defaraat suñu réew ba pare kontaan nañ ci yow bu baax a baax léegi ñu bàyyi la yegg ci yeneen gars yi boo déggee allahu akbar timis jot na nga war a ndogu bala ngaa sex sa tàndarma loo war a njëkk a wax الله ولك سنتم وبك حامنت ولا رسي ما أخذ وما أخذت بسم الله الله ولك سنتم وبك حامنت ولا رسي ما أخذ وما أخذت macha allah kontaan nañ ci yow loolu kàddu yi rafet na léegi dañuy ñëwaat ci président ba tey président ma lay laaj boo jullee boo rukoomee la war a wax bu mu rukoomee jàpp say om ni waaye man yooyu moo koy damay jaxasoo wax dëgg yàlla mën naa ko mais moo koy damay jaxasoo kii fal naa ko président lii bi mën naa ko mais moo koy damay jaxasoo quoi ci mbooloo léegi président lay laaj boo julli boo su jootee la war a wax boo sa jee sa jë suuf loolu wax billahi moo koy damay jaxasoo mbooloo daa mel ni kii moom taxawal président dañ lay bàyyi yow mi fi taxawal président nga tane ñu Fatiha فاتحة الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين waaw loolu neex na léegi loolu neex na dégg macha allah
borom jagar daamaane la nga def foo wuñ de ñoo ngi jàng bu baax léegi mbooloo la am wax damay juum ko léegi nee na dañu may taaya bi attahiyaatu lillah léegi dañ koy bàyyi may ñu ko attahiyaatu lillahi zakatullahi salawatullahi assalamu alayka ayyuha nabi rahmatullahi wa barakatuhu assalamu alayna wallahi ibadallahi sallallahu la ilaha illallah wa la sharika lahu wa sallallahu muhammadan abduhu wa rasuluhu très bien waaw léegi moom laa bëgg a fal président arabe laaj moom dundee talibé koor gi ak gars yi nga xamante ne sonal nañ leen ci wàllum këyit ak yooyu noonu waaw tali bi moom métti na trop waaw ku ne méttiwul moom ak see bokkul quoi waaw métti na trop ba métti yam jàpp yi métti na waaw métti na trop gars yi sonn nañ dangay xëy doo mën a sax liggéey foo tourné jàpp yaa ngi fii métti na trop quoi waaw di ñaan gars yi ñu jàppale ñu si loolu la dimbale ñu wàññi ñu ko quoi parce que ñun fii ay borom kër ñoo fi ne ay borom njaboot gars yi yëpp di liggéey ku xas ba génn sa kër rek ku loo yóbbu sa kër moo ko tax a jóg quoi waaw nañu dimbale wàññil ñu ko ñu mën a am lu ñu yóbbu suñu kër quoi waaw loolu lañ leen di ñaan quoi parce que ñoom ñooñu ëpp doole ñun moom ñaan rek lañ mën waaw dañ leen di ñaan rek ñu wàññi affaire yi gars yi nu mu gën a seddee ñu defal ko noonu waaw këyit yi moom lu am solo la te gars yi tamit ñoo ngi si góorgóorlu bu baax ñoo ngi góorgóorlu si këyit yi bu baax buñ ñaanoon sañoon tamit ñu yokkalal ñu ko rek waaw gars yi yëpp parce que gars yi boo xoolee télé bi patience quoi waaw may ñu waaw yokkal ñu ko ay yokk si yeneen 3 mois wala yokk si yeneen 4 mois gars yëpp mën a am quoi parce que mbir yi dañoo bëri incha allah waaw loolu la léegi kon yéen a ko déggoo ah gars yaa ngi ñaxtu affaire kayit yi métti na kon léegi na nguur gi jàppale leen rek jëm leen taxaw parce que ay doomi réew mi lañ quoi léegi Seydina Mohamed a ngi nii ki nga xamante ne moo waral lépp ah léegi Ahmed ñoo ngi lay ziar waaw ñu ngi lay delloo ziar bàyyi nga am jàmm ba léegi dama lay laaj tey bu ñu salaatu daal mooy salaat bilaa bi léegi maanaam salaatu xayru mina nawm salaatu xayru mina nawm ok kontaan nañ ci yow imam léegi dama bëggoon booy ndogu boo dem ba waaj a lekk sa tàndar ba la war a allahumma laka suntu wa bika amantu wa ala rizqika akhfartu fighfir li ma qadamtu wa aqar fighfir li ok léegi ma laaj la benn question booy taay la war a wax booy taay atahiyatu lillahi sakiyatu lillahi atahibatu asalawatu lillahi assalamu alayka ayuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu léegi ñu may ko loolu léegi ñu bàyyi ko mu tàggatoo ak nu ñuy dundee si arab ah parce que moom imam la loolu ngay laaj ci diine loolu ngay laaj ci diine waaw dama la bëgg laajal après mënuma la puux lépp quoi waaw léegi may laaj comme ça arab yi noo leen koy dundee métti beeg coono beeg yu ne gars yi quoi waaw man moom am naa sama naqar moom dëgg yàlla naqar métti boo xam ne nii moom bëgg naa ko jooy aw ma ko jooyee métti na ko trop li ma métti na lenn kese la mooy ñi nga xam ne nii ñoom ñooy force de l'ordre yi maanaam homme de tenue ñi nga xam ne ñoom ñoo yor suñu kaaraange nga xam ne ñun lañ fi nekkal jàpp bi ñu jàpp oto yi métti na trop man oto laa yor mais maa ngi ko gaare saa yoo ko génnee yëpp nit ci gannaaw ñu ne la transport irrégulier mënoo ci dara loolu daal métti na ma trop yàgg na ma métti parce que oto boo ko yoree normalement mu nekk 4 places am nga droit yëpp ci 4 places buñ la fekkul ngay def transport irrégulier mënuñoo gis ñeenti nit ci gannaaw rek ñu jàppale ne la transport irrégulier loolu maa ngi koy compte di ko ñaawlu trop wax dëgg yàlla waaw des fois man police bi jàpp na ma fii suñu pont bi ne fee nu tëddati ginnaaw raay benn policier mu jàpp ma laaj ma permis ma jox ko assurance ma jox ko carte grise ma jox ko mu ne ma taalal faar ma taal mu ne ma signal gauche droite ma signalé mu ñëw si ginnaaw ne ma stoppé mu ne ma signal danger ma signalé de mu ne ma wàccal ma wàcc mu xool sama tànk gis maa ngi sol si fermé mu ne ma ñëw si ginnaaw ubbil maal bi billaa walaay talaay la mu ubbi maal bi pour le secours ma wan ko kelaaru ma wan ko kirij ma wan ko lu ne mu laaj ko ma wan ko mu ne ma non extincteur bi dafa jeex loolu la ma jàppee bindal ma mu ne ko waa bindal ma dem fay ma dem ko may fayee foofu laa gën a amee tamit moo naqari façon yooyu daal dëgg yàlla ñun bëgg nañ gars yi dimbali nañ si quoi dëgg yàlla saafaraal ñu ko parce que ñoom dañ lay tooñ bu leer nañ te doo si mën dara doo am kenn ku taxaw péréde la doo am fenn foo ko mën a kalaamee léegi gars yi gis nga ñoo ko déggandoo parce que soo xoolee borom oto yi borom jëga daamaani ñoo bokk même li ñuy kaas sonal leen wit te ñoom dañoo yor ay jaboot
parce que nga yor njaboot bu bari xëy ci liggéey leen di ko jox sa borom bu góor yàlla dafa xaw a métti quoi léegi nañu wàññiwaat suñu loxo parce que diis na trop dëkk bi dëgër na dégg nga tey jëgal daa leen gaar na otom léegi dañ koy bàyyi loolu noonu ñu baal ko ba beneen yoon gars yi daal bàyyi leen ci xel ba xam ne affaire yi métti na daal dara waaw sama gars yi comme ni ma la koy waxee woon waa rek ànd ak sama gars yi nga xamante ni ñooy waa Xel Mu Sell TV ànd ak sama cadre bu baax bi Codé di leen wax ni yéen nii laa koy xool laay ñëwal Kër Massar tey tëj naa Kër Massar reetaan damay ree bay bëgg a dee mais gars yi koo nañ nag waaw beneen yoon nag wax leen fan laa ñëw ma ñëw wàcc fa ak laay kaana